jaay sama gars yi waaw Sénégal éliminé nañ ko Kandé du courage des lions yàlla moo ñu mayoon daaw ko bii ren xañ nañu ko dañ ko nangu quoi loolu mooy côté maanaam foi bi quoi jëlee ko positivement mais bu ñu ñëwee techniquement nañu mere suñu bopp quoi parce que tey ji bi ñu dóoree 1-0 dañu waroon rey match bi quoi mais reyuñu ko tu vois Ismaïla Sarr tu manques de caractère man xam naa lu tax Marseille di la aale parce que amoo caractère quoi gars yi naan action boobu penalty la mais action boobu waaj du loo fa sax fekk tu vois da ngeen war a rey match bi Sadio Mané manque de réalisme ba le passé am nga cadre bi raté ko bi tamit am ñu amaat retrait nga raté ko bien vrai que def nga ñaari passe décisif mais Sadio la def bal naa la ko mais tamit plus de réalisme fu Sadio vraiment kan bi tu n'as pas été réaliste du tout tu vois mais li may wax mooy manque de caractère fallait tuer le match on n'a pas tué le match ñu ñëw ñoon seen penalty bi penalty la tu vois li may wax mooy Côte d'Ivoire deewoon na bañ tàgge ko yóbbu ko morgo ba di ko sangu mu tisoolu ñu xam ne dund na rucc day bëri doole ñoom it ñëw na sànni tàccu la yàlla owaat na leen tu vois il a fallu 3 nations pour Côte d'Ivoire génn Zambie Ghana ak xawma Maroc pour